maa ngi ciy waxtaan ak Hadj Mansour bu Serigne Moustapha bi mu fi ñëwee ma ni ko lu ngeen tëral bu leen ko yàkkamti ndax liggéeyu diine kenn du ko yàkkamti mu ni ma am nañ ci leçon bu doy ndax fële ca Makka fa yonent ba rëddoon ba léegi kenn àggu ci te yitteem la woon nag mu ni ma waaye ba léegi kenn àggu ci ma xam ni kon nag rekkit ba jeexeeb sunu kàddu baax na waaw te maa ngi koy waxtaan ak gan gu ma am gu jóge foofa mu ni ma soo fa ñëwee doo ko xàmmee ndax liggéey yañ fa liggéey ma ni ko dëgg la waaye bàyyil xel ñaari yëf méditation bokkul ak émerveillement ma ni ko méditation moo am priorité ma ni ko mais émerveillement yonent bi tudd ko mukk waaw ne kon nu yem Paris ah waaw kon nu yem Paris mbaa Londres waaye yonent bi méditation la jox priorité te it yàlla nangu boppam moo tax ñu jàngal la ni la boo dee teewlul yàlla ci boppam boo dee jaamu yàlla teewlul yàlla ci boppam bul teewlu yonent bi lu dul nga nasax boo nasaxee ba jaruloo dara na boo teewlu yonent bi waaye boo nasaxul rekk teewlul yàlla ndax moom doo ko wax de te mi ngi ko jële ci mag ñi fii te mag ñi fii lu ñu wax rekk dëggal boo demee nag ba amuloo benn kattan nga soog a teewlu yonent boo demee dem ba mel na perantal nag boo teewlu sa sëriñ waaw sa sëriñ troisième position lay jël waaye booy teewlu piir teewlul yàlla ñu ni ko kañ naka nga koy teewloo mu ne man nga ko teewlu ci barab yi mu tabarkal la wone autorité am te mooy bés bi ñu koy fekki ñépp taxaw ci kanamam liir du des rental du des màggat du des xale lu góor du des jigéen du des yonent yi di lox malaaka yi di lox mu jékki-jékki ni deer ci seen kaw taxaw xool ñépp ñoo xam ne huwa almalikul aala waaw booba teewloo noonu rekk mu baax waaye boo ko deful nag àdduna tukki